xibaar bu tiis daal di dal ci kaw bërëbu Sénégal gannaaw bi ñu ñàkkee kenn ci ay ñoñam maître Ousmane Seye nekkoon fi avocat bu ñu ràññee lool ci wàllum politique moom moo fi daal di wàññeeku alxemes bile. moom sax xam-xamam màccoon na jëm ci wàllum droit boole ci amoon na implication bu mag ci ay affaires yu bëri. moom mu ngi daal di bind woon ci bërëbu Sénégal ci atum 1985 feu maître Ousmane Seye nekkoon leader bu Front républicain di parti bu bokkoon ci coalition Benno Bokk Yaakaar. bu ñu sukkandikoo ci kenn ki jege cabinet mu ñu daal di xamal ne kii di maître Ousmane Seye mu ngi ñàkk bakkanam gannaaw ab feebar bu ko daboon. agence nationale de la presse sénégalaise moo ñu daal di dëgtal xibaar bi le ñuy jàll ay mbokkam ak ay jege ñaalem dinañ ci dikkaat ci yeneen jotaayu xibaar. ngir ab tontu jëm ci institution yi nga xamante ni njiitu réew mi Macky Sall daal di woon na ko jël démb ca conseil des ministres moom jawriñ ji yor lépp lu jëm ci kaaraange biir réew mi ak wàllum élection yi sax daal dina xamal ne ab révision exceptionnelle dinañ ko daal di amal ci liste électorale yooyu le juróom benn fan ci weeru avril jàpp juróom benn fan ci weeru mai maanaam lu tollook benn weer méngoo ak li nga xamante ni moo di décret 2023 464 bu 7 mars 2023. yooyu la révision sax ñoo ngi koy daal di amal ngir mën a am ab élection yu mucc ayib te ñu war ko amal le 25 février bi la ñu jëm ci biir réew mi ak sénégalais yi nga xamante ni ñoo nekk ci bitim réew tamit war cee voté. ci conseil des ministres bi ñu doon amal ni ki démb àllarba 8 mars tombek bés bi ñu jagleel wàllum jigéen njiite réew mi Macky Sall daal dina rafetlu li nga xamante ni ne moo di célébration bi ñu daan amal ngir njukkeel yooyu la jigéen moom sax mu daal di fàttali ab attachement ngir ab promotion jëmale ko ci jigéen ñooñu le te mu daal di ko biraloon 7 mars bi la jàll ci assise nationale de l'entrepreneuriat féminin et de l'autonomisation des femmes. moom njiital réew mi daal dina rafetlu li mu jàppee ab succès jëm ci tournée économique bi mu doon amal ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weerum février jàpp ñeent fan ci weerum mars atum 2023 fële ca région bu Sédhiou. moom sax mu ngi daal di ñaax ngir ay réalisation jëm ci engagement bi nga xam ne jëloon na ko ci conseil présidentiel bi mu daan amal foofu ca région boobule. te ñi tënk ko ci programme d'investissement prioritaire bu atum 2023-2025 ñu validé ko ci benn montant bu toll ci ñeenti téeméeri milliards ci suñu koppar. njiital réew mi Macky Sall di ñaax ab effort jëm ci li nga xamante ni moo di aménagement ak équipement jëm ci commune bu Médina Gounass ngir ñu amal ab accélération pour ab développement urbain. gannaaw ab participation samedi ñeent fan ci weeru mars bi la jàll ci cérémonie d'ouverture Dakar 2023 njiital réew mi daal dina remercier kii di Khalifa Thierno Amadou Tidiane Ba gannaaw ay ñaan ñi nga xamante ni ne amal na ko jëmale ko ci mim réew ngir ab jàmm ak ab dal mën a am ci réew mi. ci carême bi la ñu nekk ak weeru koor bi ñu dëgmal njiitu réew mi daal di ñaax gouvernement bi ngir ab approvisionnement ñu daal di ko amal ci marché bi la jëm ci lépp li nga xamante ni moo di suukar ceeb meew farine ba ci huile la te ñu daal di sàmmoo ak li nga xamante ni moo di prix yi nga xam ne moom la fi nguur gi teg. loolu yëpp ñu tënk ko ci bés bi ñu jagleel li nga xamante ni moo di droit des consommateurs implication dans les droits publics association des consommateurs di ko amal te mu méngoo ak décret numéro 23 467 bu 7 mars 2023 njiital réew mi Macky Sall daal di ñaax ki nga xamante ni moo di jawriñ bu yor lépp lu jëm ci biir réew mi ngir ñu amal ay saytu jëmale ko ci liste électorale bi le jëm ci élection présidentielle yu 25 février atum 2024 ci biir réew mi ak ci bitim réew. ginnaaw yokkute njëgu essence bi ñu nemmeekoon weer yële passé jamono jile kat tata yi ñoo daal di yokk seeni tarif te jile ci suba gi am na yenn ligne tata yi nga xamante ne dañuy daal di yokk seeni tarif augmentation yooyu le kat kuréel bi lee di CETUD di ko ñaawlu mu jàpp ne kat yooyu le doxalin dafa nekk en contradiction ak seen contrat bi ñu xaatim yemu ci loolu kese directeur général bu CETUD di leen dànkaafu te di sàkku autorité yi aftu yi yokkute tarif yooyu leen ñu daal di koy teg su suuf lu ko moyul dañuy daal di retirer seen autorisation de transport.
journaliste bii di Papis Diaw daal dinañ ko bàyyi négandiku gannaaw bi mu janoo ak procureur de la république dawal to ànd ak sago ba nara lor doomi jàmbur wala sax nga gaañ nit ki ci lu nekkul ab tayef moom lañ daal di toppee moom moomule ajjuma bi la ñu génn bu ñu sukkandikoo ci enquêteurs yi chauffeur boobu nga xam ne moom la journaliste bi daal di fiir sax daal dina woon ci jële ñaari damm-damm bàyyam négandiku boobu moo di ñaareelu yoon bi nga xamante ni ñoo ngi koy def kii di Papis Diaw gannaaw bi ma xamante ni defoon nañ ko ci weeru décembre bi lee ñu génn moom Papis Diaw sax dinañ daal di àtte ci fan yi ñu dëgmal. lakk-lakk gu métti sax daal di am foofu ca Ranse Dolli yóbbu lu toll ci 4 téeméeri hectare xew-xew gi moo ngi am démb yooyu la lakk-lakk sax ñu faral di ko nemmeeku ci localité boobu nekk ci département bu Linguère la tàkk-tàkk gi moo ngi daal di am bu fukki waxtu ak benn jotee waaye ñi nga xamante ni ñoo di brigade des eaux et forêts ak jeunes yu nekk foofu ca Ranse Dolli ñoo ngi daal di maîtriser boobule lakk-lakk bu fukki waxtu ak juróom-ñeent jotee. bu ñu sukkandikoo ci suñu xibaar li waral lakk-lakk googu moo di ab benn ndaw bu toll ci fukki at ak ñaar moom moo daal di togg ataaya yooyu le lakk-lakk bu métti sax ñu koy faral di nemmeeku ci localité boobu nekk ci commune bu Thiel bu ci mujjee moo di 17 janvier bi la jàll te mu yóbbu woon lu toll ci 2 téeméeri hectares. mu nekkoon jongante bu neex diggante Sa Thiès ak Reug Reug ci week-end bi ñu génn amateur yi lamb yi daanaka confusion totale la ñu daal di am ci boobule jongante ndaxte supporters yu bëri ànduñu ci boobule décision ki ci mel ni chroniqueur bi di Bécaye Mbaye ak ay naataangoom ñu promoteur bi lee di Gaston Mbengue moo daal di tëgg boobule jongante mbër Caaroy bi lee moo daal di ci am ndam rëy ci kaw Sa Thiès moom moomay kat di Sa Thiès daal di dugal benn recours fële ci CNG. kuréel boobu lekkat moo daal di ci yee yàbbi ni ki démb alarba fi mu toll nii tembe doom Double Less boobu lekkat mën naa kontaan ndaxte CNG ginnaaw bu ñu càmbare yooyu les vidéo dafa daal di jël ndam li jokko kii di Sa Thiès mu jàpp ni kat Reug Reug dafa def lii di 4 appuis. football fale ci Europe retour des 8e de finale menum équipe bu France. ci boobule compétition kii di Paris Saint-Germain dañ ko daal di éliminer 2-0 équipe bi lee di Allemagne yi ñoo ci jaar di Bayern de Munich attaquant sénégalais bi lee di Sadio Mané bokkoon na sax ci boobule jongante 82e minute la dugg jotoon naa dugal sax benn but waaye arbitre da ko mujjee refusé mu jàpp ni dafa nekk ci position de hors-jeu beneen jongante bi diggante Tottenham ak AS Milan dañu daal di tembo ndam demul ndam dikkul 0 but partout mu nekk synonyme de qualification ci quart de finale yi pour italien yi la